Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى بدا على الذي به الهدى بدا سيدنا محمد وآله وصحبه ذوي النوال الوالي نحييكم تحية الإسلام وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ginnaaw bi nu sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ñaanal xalifa général yépp suñu borom may leen gudd fan may leen wër barke alxuraan karim waaye noonu lañ koy ñaanal nag Serigne Modou Diop sàmm na xalifa Serigne Issa yàlla bàyyi ko fi ak njabootu Serigne Issa gépp yéen a ngi seen émission bu am solo boobu nag muy émission soññee nag chaque jour nag ñu indi leen thème bu am solo émission bi nag ñu ngi leen koy amal nag ci seen bu am solo bi muy Alhamdoulilah TV macha allah bu mel ne nag waxtaan wi passé nag waxtaan nañu ci faratay julli indi woon nañ farata yëpp yaakaar naa dañ ciy jaaral rek bu ko defee kii teewlu gën cee mën a bàyyi xel farata yi waxoon nañ ci bi ci njëkk mooy yéene bi ci topp mooy takbiratul ihram mooy kàbbar gi ngay kàbbar gu njëkk mu lay dugal ci biir julli gi waaye bi ci topp tamit mooy taxaw gi ngay taxaw tamit di wax allahu akbar taxaw googu tamit farata la waaye tamit jàng fatiha farata la waaye taxaw gi ngay taxaw tamit di jàng fatiha farata la waaye rukuu it farata la waaye siggi ci rukuu it farata la waaye tamit sujjóot tamit farata la waaye siggi ci sujjóot tamit farata la waaye tamit dal farata la waaye tamit yemale say cër tamit farata la waaye toftale gi ngay toftale farata yi tamit farata la waaye wax asalaamaaleykum tamit farata la waaye toogaayu tamit asalaamaaleykum tamit farata la mu mel ne mbokk yi nag tey nag dañ leen a dikkaloon nag ci sunna yi nag ba ci njëkk mooy liqaam moo tax boo demee ci téere bi di Laxdari dafa wax ni wa sunanuha al iqama ba ci njëkk mooy liqaam sax am nañu ko def fardu kifaaya am nañu ni fardu kifaaya la mooy bu ko ñuy defee wàcc na ñi waaye bu ko ñëpp buñ ko deful nag bàkkaar da ci daal di war nga xam ne amuñu droit di julli ci jàkka ji te bañ a liqaam nga xam ne ñëpp ko ñoo bañ ne duñ liqaam boobaa nag julli googu dafay daal di yàqu kon nag bu ñu bàyyee liqaam na te tey ko julli googu yàqu na waaye nag bu dee nag téyuñu ko nag fàtte la wala njumte la nag boobaa nag dañuy sujjóot qabla salaam ndax sunna it bu nu fàtte ne dafa am ñaari sunna dafa am sunna mu akkada ak sunna xayru mu akkada dafa am sunna bu nu feddale ak sunna boo xam ne feddalewuñ ko kon nag liqaam sunna la bi ci topp tamit mu ne wa suratul lati baadal fatiha saar wi nekk tamit ci ginnaaw fatiha tamit sunna la kon tamit foofu da ngay dégg ne Ibrahima amoo droit jàng lul saar nga xam ne doo jàng xasida doo jàng ay way kon lan ngay jàng saar boobu ngay jàng nag ci ginnaaw fatiha nag sunna la kon boo juumoon ba fàtte koo jàng nag boobaa nag da ngaa wàññi julli gi boobaa nag da ngay sujjóot xabla salaam waaye nag bu dee yàqu tey nag julli googu dafay daal di yàqu ba tey bi ci topp tamit mooy taxaw gi ngay taxaw tamit di jàng saar wi moom it sunna la kon tamit saar sunna la waaye tamit taxaw gi ngay taxaw tamit di jàng saar wi tamit sunna la bi ci topp mooy yelu Ibrahima julli gi yelu mooy maanaam tisbaar wala julli gi nga xam ne mooy julli tàkkusaan yelu googu nga ko yelu tamit Ibrahima sunna la bi ci topp tamit béral timis béral gi nga koy béral ak tamit gee béral gi nga koy béral ak fajar loolu tamit sunna la kon yelu sunna la waaye tamit béral sunna la kon boo bàyyi woon nag yelu ci place boo xam ne nag dañ ko war a yelu nag nga béral ko ca kaw boobaa nag da ngaa dolli julli gi waaye tamit bu dee tamit place boo xam ne tamit dañ faa war a béral ca kaw nga daat koy yelu nag boobaa tamit da ngaa wàññi julli gi kon béral sunna la waaye tamit yelu tamit sunna la ba tey it foofu Ibrahima sami allahu liman hamidahu moom tamit sunna la kon doo julli tamit bàyyi sami allahu liman hamidahu wa kullu takbirin sunnatun ilal ula Ibrahima foofu téere bi dafa wax ne bépp allahu akbar boo wax budul bu njëkk ba rek sunna la kon Ibrahima wa sami allahu liman hamidahu yàlla dégg na ko sant sunna la waaye tamit wa kullu takbiratin sunnatun ilal ula bu njëkk bi rek moo dul sunna mooy takbiratul ihram bi lay dugal ci biir julli gi waaye budul boobu rek Ibrahima sunna la bi ci topp nag mu ni tasahudaani ñaari taaya yi sunna la kon taaya dafa nekk ci sunna yi nga xam ne sunna mu akkada la boo juumoon ba bañ a taaya nag bu boobaa nag bu dee yaa ko tey julli gi yàqu na waaye bu dee teyoo ko nag da ngay sujjoot xabla salaam ndax da ngaa wàññi julli gi moo tax tamit wal julus la huma kon tamit toog bi ngay toog tamit di taaya tamit sunna la kon foofu Ibrahima taaya gi sunna la waaye toogaayu taaya bi tamit sunna la Ibrahima nag fii nag mooy sew-sew bi mooy wa taqdimul fatihatu ala sura moom it sunna la mooy jiital gi ngay jiital fatiha sunna la foofu Ibrahima da nga fa gis lu sew a sew tey jii Ibrahima boo ñëwoon taxaw di julli ni allahu akbar tàmbali qul a'udhu rabbin nas pare teg ci fatiha yaakaar naa boobaa nag fa nga toog yëpp dañ kii moom jàngul dara xamul dara fekk na jiital googu ngay jiital fatiha nag sunna la bu la neexee booy julli man ngaa njëkk a tari saar boo noppee teg ci fatiha waaye nag jiital gi ngay jiital nag fatiha yi nag doog ci teg saar wi nag loolu nag sunna la bi ci topp mooy taslimatu saniya wa salisa asalaamaaleykum ngay wax ñaareel ak ñetteel loolu tamit sunna la kon asalaamaaleykum bu njëkk bi farata la waaye nag ñaareel bi ak ñetteel bi nag loolu tamit sunna la ba tey tamit
ba tey tamit julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu moom waajiba la dafa war mooy allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad ba mu jeex loolu tamit dafa nekk loo xam ne lu war la waaye tamit sunna la tamit sujjóot gi ngay sujjóot tamit ci sa bakkan loolu tamit sunna la kon Ibrahima foofu tamit am na sew-sew bu rëy mooy sunna la ci sujjóot ci sa bakkan kon bu dee ci jë farata la waaye tamit bu dee ci bakkan nag sunna la nga xam ne booy sujjóot dañuy bëgg nga teg sa jë tegaale sa bakkan bi nag sunna la ba tayit Ibrahima foofu tamit li nga xam ne moom mooy saatir danañ ko gis sax nit di julli teg dara ci kanamam loolu tamit Ibrahima sunna la waaye tamit Ibrahima foofu am na sew-sew bu rëy ndax it bëgguñu nga teg fa loo xam ne day waswasal sa xel maanaam da koy jax-jaxloo nga xam ne mën nga faa teg lu rafet bu ko defee julli gi day nekk julli gu metti lool ci yow ndax toujours sa xel mi ngi ci li nga teg ci sa kanam moo tax dañuy bëgg tamit nga teg loo xam ne tamit lu am taxawaay la waaye léegi-léeg nga gis saatir boo xam ne moom du mat saatir ndax saatir dañ cee bëgg mu guddaayu xasab nga xam ne guddaayu xeej lay doon nekk loo xam tamit du jax-jaxal tamit sam xel waaye teg loo xam ne ku ñëw mën na ko fel wala nga julli te amoo saatir loolu nag boo ko defee rek wàññi nga julli gi ndax bàyyi nga sunna kon Ibrahima mu mel ne sunna yi daal leer na nañ bi ci njëkk mooy liqaam bi ci tegu mooy saar wi ngay jàng ginnaaw fatiha waaye bi ci tegu tamit mooy liqaam tamit moom it liqaam sunna la saar wi nga ciy teg tamit ginnaaw boo jàngee fatiha sunna la taxawaayu tamit saar wi sunna la bi ci topp tamit yelu sunna la waaye tamit béral tamit sunna la waaye tamit wax sami allahu liman hamida sunna la waaye tamit bépp kabbar rek budul kabbar bu njëkk ba rek sunna la waaye tamit wax tamit taaya tamit sunna la waaye tamit toog gi ngay toog ngir taaya tamit sunna la bi ci topp tamit jiital gi ngay jiital fatiha nag ci kaw saar nga xam ne fatiha ngay jëkk a jàng teg ci kaw saar loolu sunna la waaye tamit sëlmal gi ngay sëlmal ñaareel ak ñetteel tamit sunna la bi ci topp tamit sujjóot gi ngay sujjóot tamit sa bakkan sunna la waaye teg dafa war nag nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu moom waajiba la soo ko bàyyee rek julli gi da ngay daal di am bàkkaar te julli gi tamit du baax bi ci topp nag mooy nga am saatir nag nekk lu am solo ndax boo julli da nga war a teg dara ci sa kanam waaye nag ku nekk di jàll saatir bi nag boo xasee ba teg rek ku ñëw mën naa jàll ci ginnaaw saatir bi mu mel na nag Ibrahima lim ñu cëraloon ci waxtu jeex na kon nag ja'alana Allahu min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanahu. Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus.